salaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di ziar bu wér di leen jaajëfal bon lii nga xam ne nag moo nekk suñu wet nii xam nga bu mu leen teree nelaw quoi bu mu leen teree nelaw parce que ñun suñu leader bi nga xam ne moo ñu jiitee te xam ne gëm nañ ko trop gëm nañ ko lool ba fi gëm yam nga xam ne au moins taal na xel yi taal na xippil suñuy bët donc du coup amuñu benn arrière pensée bu ñuy am ci moom benn arrière pensée bu muy am ci moom waruñu ko am parce que xam nañ ne nit ku dëggu la te nit kuy jubal la en fait donc du coup suñu yoon nekkul ci loolu ak combat lu mu métti ñun dinañ ko àngu moom na xam loolu combat lu mu métti ñun nous serons au front dañ ko àngu ba mat sëkk parce que tey jii li Macky Sall bëgg mooy dugal suñu xel ay question de suspicion en fait loo xamante ni ñun weesu nañ foofu nous sommes trop intelligents pour penser à ces bêtises parce que Ousmane Sonko tel qu'il est non ñun xam nañ mooy kan quoi xam nañ mooy kan koo xamante ni nii renoncé na loo xamante ni nii maanaam mënoon na dundal ay famille am ay famille am mu renoncé lool kooku du ay affaire de bassesse yi ñoo koy sonal quoi xam nga non gëwma loolu te man sama xel bi nga xam ne moom laa yor di ko demee du ma bàyyi kenn di ci dugal loo xamante ni nii bëgguma mu dugg ci. parce que bés boo conscient wul que ne carrément gars yi dañuy jéem a dox sa main non yow instant bii nii yaa ngi jéem a yaa ngi tuutal sa bopp yaa ngi wàññi sa ngëm-ngëm ak sa leader en fait te ñoom loolu la c'est le but recherché jéem a dugal sa bopp naan laan lii ak lii bu ko defee opinion bi ñëpp naan non est-ce que ça va est-ce que nii amuñu xalaatukaay bu ñuy xalaat leneen ci moom ñun ay militants lañ ay sympathisants lañ lépp la ñu boole. dugal ko ci Pastef ba mu mat sëkk donc du coup amuñu droit arrière pensée ñun suñu gis-gis lenn la mooy que Sonko mooy nit bu baax bi mooy nit bu jub bi ñun loolu rek lañ am droit ak Sonko amuñu leneen loo xamante ni nit waruñu sax ñàkk fayda ba nit ñëw taxaw suñu kanam di ñu wax ay affaire de Ousmane Sonko nii Ousmane Sonko naa loolu bu ñu koy wax nañ ko waxee fële si affaire de justice parce que ñun au moins xam nañ li ñu gëm xam nañ fi ñu jëm xam nañ fi ñu bëgg a jëm. mais nit ñi nga xam ne ñooy nekk ci front bi di xeex c'est pas pour nous ah da ngay dégg souvent ay jeunes yoo xamante ni dañuy toog ils ont à peine 20 ans 25 ans naan laan waaye Ousmane Sonko mu ngi toog këram yéen ngeen di xeex ils pensent que ne ñun ay larbin lañ wala ñun ay dof lañ ñun xeexuñu pour suñu bopp ñun temps wu Macky Sall ñun ñoo ko xeexoon temps wu Abdoulaye Wade ak Abdou Diouf ñun ñoo ko xeexoon ñoo ko fi jëlee ñoom ñëpp ñoo leen fi jëlee te ñoo fi nekk ba léegi bañkat yooyu noonu ñoo fi nekk ba léegi loolu la gars yi war a comprendre. ñun xeexuñu question de personne ñun on se bat pour un système ñun xeexuñu ay Macky Sall wala de ñun système bi la ñuy xeex loo xamante ni baaxul suñu dëkk baaxul suñu doom yi war a ñëw mais c'est ce que les gens doivent comprendre mais da ngay dégg benn jeune boo xamante ni il est immature koo xamante ni waroon na mën a yor kër instant bi à 25 ans nga gis say moroom yor kër yor oto yor seen job yor seen lépp taxaw yow ngay toog sa buntu koñ naan sa ataaya toog di seetaan say théâtre naan ñii dañuy fontu ñun fontuwuñu parce que xam nañ fi ñu bëgg jëmee Sénégal parce que ñun suñu vie dañ ko bëgg a jox sens bi ñu ko bëgg a jox mooy sauver le Sénégal te loolu noonu Ousmane Sonko moo ñu si doy ak waa Pastef jéem y a rien d'autre ñun gëmuñu leneen s'il faut combattre jusqu'à tomber par terre dañ koy def ndax Macky Sall moomuñu Macky Sall moomul Sénégal baayam jënd ko yaayam jënd ko il faut que les gens arrêtent bu ñuy xeex du pour ñun parce que ñun bu dee ay question de bien am nañ ko. mais bu ñuy xeex c'est pour nos enfants nos petits enfants moo tax ñuy raak parce que xam nañ ne ñun situation bu ñu dund bu fekkee dañ bëgg suñuy doom dund ko non ñun nous sommes des lâches te loolu ñun waruñu ko dund li ñu war a dund vraiment mooy loo xamante dañ koy xeex pour nga xam ne suñuy sët bu ñu ñëwee ñu am bànneex parce que tey jii ressources yi ñu am ni yëpp mais amuñu droit défaillir Macky Sall nax nañu une fois te caga kenn du ko nax ñaari yoon. dañ koy tegal bu teg bi nga xam ne ñun ñi nga xam ne ñoo dëkk Sénégal ñun ñi nga xam ne ñoo nekk Sénégal xam lii Sénégal yi demee xam nañ ku nekk fi nga dëkk bu fekkee ne carrément luñ ci bañul ñun bañuñu ko si il faut que les gens arrêtent parce que Sénégal ñun ñoo ko moom y a pas autre chose ñun ñoo ko moom ñoo ko mën a defar mais booy defar nga gis ñoo xam ne dañuy toog seen fauteuil yi di naan ataaya naan Ousmane Sonko mu ngi fay toog ñee di xeex ñun ñooy xeex parce que Ousmane Sonko dañ ko war a protéger c'est le noyau Ousmane Sonko c'est le noyau. te noyau balaa nga si jot si cellule am na yooyu daj ba pare Macky Sall waruñ ko yombalal dara moom xam na ko sax duñ ko yombalal parce que il faut que tamit nit ñi comprendre que ne situation bi dafa nekk situation boo xam ne c'est alarmante quoi
jël xaalisu Sénégal di leen def lu leen neex di may ku leen neex les bassesses yoo xamante ni ñu ngi koy dund ba pare ñëw naan da ngay accuser nit ki à tort et à travers pour affaire de question de viol quoi. loo xamante ni même c'est même pas quelque chose boo xamante ni affaire bu doon xale bu ndaw sax du ko def nga naan da ngay jéem a di jéem a colmater say preuve di jéem a gaawaan pour yóbbu ay affaire mais ñëpp xam nañ ne la plus petite chose li nga xam ne moom la gars yi def erreur yi ñu def yëpp. dañu xam ne c'est tellement flagrant moo tax fu mu nekk nii il profite de la situation nu ñu tegee affaire bi ci suuf moo leen gënal instant bi te ñun on va pas lâcher ah Macky Sall aura vraiment son 23 juin moom na xam loolu parce que ñun duñ ko bàyyil dara duñ ko may yotaa ci affaire bi duñ ko may yotaa moom na comprendre que ne gars yi nous sommes prêts pour mourir le Sénégal pour mourir pour le Sénégal mais pour quelle raison ngay gis nit koo xamante ni day toog xam nga di gérer viom il a une maladie di ko nëbb ñëpp xam nga dem di faju nga naan da nga fay jéem a profité di jéem a indi ay affaires yoo xamante ni yow doo comprendre quoi mais c'est quelle façon c'est quelle vie ban Sénégal la ñu nekk il faut que les gens arrêtent ñi nga xam ne dañuy toog seen salon yi di jéem a wax naan ñi dañuy xeex ñun bu ñuy xeex du pour ñun rek dañuy xeex pour yéen ak seeni doom ak ñëpp moo tax ñuy xeex moo tax ñuy raag parce que ñu bëri boo xoolee Sénégal situation financièrement seen yoon nekk mën nañ toog di dund seen dund parce que ñu ngi ak seen i business ñu ngi ak seen i entreprise di gérer mais dafa am loo xamante ni dafa naayisul dafa am loo xam ne dafa naayisul nit di ko teg nit ñi di xeex pour le Sénégal nga toog fële naan nit ñi ñu ngi nekk fële di reyante wala déet. policiers yi mën nañ comprendre ah policiers yi la fekk ñu ñëw naan day ordre public non mën nañ comprendre parce que ñoom comme xamuñ sax li ñuy def parce que nee nañ ordre la ñuy jot dañuy exécuter mais ñun tamit ordre la ñuy jot dañuy exécuter léegi nag ñun Sénégal lañ bokk. ñoom seen bopp Sénégal lañ bokk ñu tamit Sénégal lañ bokk li gën a metti mooy nga xëy jël sa arme ne ma dama koy tirer ci ay Sénégalais te xam nga ne ñii nii ñoo am raison mais lu ko fi jar nit ñee ngi ñëw taxaw seen buntu kër leader lu sayoon de quoi je me mêle xam nga ne carrément kii loi amul droit woo ko règlement amul droit woo ko amul dara loo xam te war nga ko mën teg ci kodam wax na leen mu leer lu dugg seen nopp ne leen carrément dindi leen sama immunité parlementaire pourquoi doo leen ko dindi leen ko pare après ngeen woo ko il n'a rien à cacher Sonko il est plus malin que vous parce que yéen vous da ngeen foog ne ay dof ngeen di waxal Sonko du dof jegewul sax fu ñuy dofee xam na bu baax fu muy teg tànkam xam na bu baax lu muy def donc du coup nekk leen nit moo gën Sénégal ñu defar ko pour ñëpp nekk si jàmm Sonko nag mooy laal ngeen ko mooy Sénégal tàkk na un averti vaut mieux que 1000 duñu wax 2 de 1000 parce que xam nañ ne carrément yéen moom ay doomaraam ngeen te ay doomaraam moom vraiment fi ñu leen mën a xaar rek mooy ñu jàmmaar la ak ñoom Sénégal nag moom bon amuñu intérêt pour mu tàkk mais ñun tamit duñu seetaan tamit ngeen ñuy sonal la ñun dañu sësu si miir bi muñ nañ attaque bu nekk donc du coup arrêtez vous n'êtes pas plus malin que nous ëppoo leen ñu fit daxoo leen ñu xeex loo leen ci bañuñu ko si que muy pouvoir que muy ñoo xamante ni dañuy jéem a ruube si suuf ak yooyu noonu nous nous battons pour le Sénégal et nous mourons pour le Sénégal gars yi na ngeen xam loolu et tenez-vous prêts parce que Sénégal ñu ñoo ko moom duñu bàyyi benn dooméraam ñëw duñ ko yàqal xam nga te bu yàqoo ñëpp lay yàqal parce que ñun ñi nga xam ne ñoo fi nekk ñun ñooy investir Sénégal ñun ñoo yor Sénégal donc du coup arrêtons cette mascarade na gars yi yam te bàyyi la ñuy def donc du coup gars yi man moom xolal mooy loolu man tey sama xol neexul quoi parce que fan yëpp maa ngi gis loo xamante ni mooy loolu quoi d'habitude je suis pas quelqu'un boo xamante ni damay enflammé wu di jóg ni mais trop c'est trop quoi il faut que les gens arrêtent bu fekkee ne carrément neen dañuy complot mënaguñu complot parce que ñoom dañu foxale moo tax li ñuy def ni c'est terre à terre li ñuy def naan dañuy complot c'est tellement terre à terre ba yow doo sax comprendre quoi ay question de viol ay question de daf ma siif xoolal ma loolu ku nekk dem ci plateau yi commencé di wax ay Maître El Hadji Diouf yi ay Birima ku nekk dem di wax naan affaire de civil la bu leen ci dugal seen gat rek bàyyi ñoo affaire de civil la bàyyi leen ñoo civil yi dinañ ko xeex ñun civil yi dinañ ko xeex parce que nag trop c'est trop et vous abusez quoi vous abusez mais jàpp nit ñi di leen trembler comme de vulgaires marchandises quoi gars yi dañu comprendre dans quel pays sommes-nous mais lépp dina leer dara yàggatu